jaajëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may topp ci TikTok ak ci sama chaîne YouTube DOS muy chaîne YouTube bi nga xamante ni yéen a ngi koy gis ni pour wax yi nga xam ne yéen a abonné si TikTok bi ngeen dem abonné si chaîne YouTube bi parce que vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal incha allah suite yi ci chaîne boobu lañ koy dugal pour ngeen abonné laataa ñi commencé. Vidéo yi nga xam ne waxoon naa leen ko ci Kocc ndax si jubbi Kocc yi dinaa ci ñëw benn bu nekk lu tax Kocc wax ko mais rapidement lu tax may def vidéo bi ci lu gaaw dama gis ay commentaires yoo xamante ne dañ naan ma ana bàmmeelu Olof Ndiaye te Olof Ndiaye man xaw ma bàmmeelam musuma ko dégg tamit ñu ne Olof Ndiaye nit la waaw mi ngi mel ni ñi Sénégal Ndiaye nga naan ana Sénégal te Sénégal mooy fi ñu nekk. bu dee bàmmeelu Kocc bi ñu wane dem ba dëkkam mu Ndiégué Fall nekkut loo xamante ni lu ñu inventé la ndax dëkkam la ay sëtam ñoo fa nekk. dañoo nekk ay ndaw rek ngir ñi partager loo xamante ni dañoo war a mën a xam suñu démb mais da ngay gis ñoo xamante ni ñoom doo comprendre est-ce que ñii nii ñoom li ngay def ni intéressé na leen donte nag du question yi ne par force da ngeen a war a. maanaam bëgg li nga xam ne dañ koy def muy histoire am na ñoo xam ne intéressé wu leen parce que mais mënu ma comprendre yow nga nekk Sénégalais nga ni patriote nga xam nga da nga gëm sa bopp ñuy wax sa histoire réew nga gis ku jóge fële naan waaw Kocc ay wax rek la ñu fi bàyyee mais tubaab bi ñoom bi Kocc di wax ñu ngi inventé waaw wax defar na wax maanaam tax na nit maanaam jële ci njariñ bay inventé sunu magi démb yi nag ñun dañu leen a respecté ndax am na lu ñu fi bàyyi loo xam ni leçon la ndax yéen li ñuy jàngal ci école yi ñuy gëm lu ay Victor Hugo ay œuvres yoo xam ni jëruñu ñu dara voilà ñoo xam ni ñoom ay tubaab lañ seen réew la ñu nekk seeni ndaw gëm leen ñun nag ñu am suñu ay mag ñoo xamante ni ñoom bàyyi nañ fi saa buñ see dee wax ngay gis ñoo xamante ni ñii da nga naan ñii est-ce que du ñoom ñoo nekkoon sax ay collaborateurs yoo xam ni si jamonoy maam doon suuxal seen morom nit ñi ñuul est-ce que du ñooñu seen maam si ñooñu la ñu jugee moo tax ñoom ñuy saboté maam jàmbur yi léeg-léeg nga gis koo xam ne naan ay Lat Joor bala ginnaaw lañ ko dóor Lat Joor da doon daw wër-wërloo ba alors que tubaab yi mosu leen a gis fu ñu bindee di xas Lat Joor lu dul di ko tàgg ndax Lat Joor ku ko xamul tamit dégg nga ko ci xeex bi nga xamante ne mi ngi ko doon xeex ak tubaab yi te di leen ci ñëw te di ngeen ci gën a xam dara ci ñu mu intéressé man pour man nit ki booy seetaan benn affaire intéressé wu la donc waroo faa mën a def dara quoi mais dafa ñoo xam ne spécial ay saagante ndey wala ay xasante wala wax lu amul benn njëriñ TikTok bëri na ñoo xam ne ku nekk yaa ngi def li lay intéressé ñi nga xamante ni mboor moo leen intéressé di histoire ñoom ñooy seetaan ñooy like di abonné di partager ñooñu ñoo tax ñuy wax ndax ñoo bokk bëgg-bëgg ay ndaw lañ mu ñu toll à chaque fois rek jàpp ni ay mag ñoo war a toog di ñu nettali suñuy histoire non non am nañ ay xel te nañoo bëgg na ñun suñu réew yu bëri dafa war a leer te jàpp naan lu bëri mu ngi reer si réew mi lu bëri ñu ngi koy xam loo xam ne dafa nëbbu woon école yi li ñu doon jàngal du dara loo xamante ni lu am la lu dul ñu doon lëre loo xamante ni mooy loolu kon nag dafa jot suñu histoire mag ñi ñu dugal ko si école yi ñu xam bu baax a baax Sénégal li fi nekkoon mais barabu Olof Ndiaye moom xawma ko te gëwuma tamit lu am la ku mos a gis tamit barabu Wolof Ndiaye bu dee tamit nit la wala ay mbokkam nañ génn ni waaw kon ñi ñoo nekkoon ay sëti Wolof Ndiaye waaye Wolof Ndiaye wax la rek comme ni ñu waxee Sénégal Ndiaye Wolof Ndiaye du nit amul bàmmeel boo xamante ne mën nga dem ni fii la Wolof Ndiaye tëdd Kocc mii nag lu am la lu existe la wax naa leen ko mi ngi tudd Birima Maxureja Demba Fall dëkk Ndiégué Fall côté Ndande paa leen dénd ba nga xam ne fa la pays ba nekkoon pays ba nga xamante ni foofu la dammel doon faloo sorewul ak dëkk boobu mooy wax muy Ndiégué Fall kon gars yi loolu rek laa indi woon leexal pour ñi nga xamante ni à chaque fois ñu ngi naan ana bàmmeelu Wolof Ndiaye man gisuma bàmmeelam xaw ma sax Wolof Ndiaye ndax nit la wala du nit waaye jàpp ni nit la wax la rek donc loolu woon rek di leen wax aussi tamit chaîne YouTube bi ngeen gis ni ci kaw ngeen dem abonné fa muy sama chaîne DOS ndax vidéo yi ñu dugal sud yi foofu lañ koy def laataa nga xamante ni dinañ ko mën a dugalaat ci TikTok di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci ñi nga xamante ni ñi ngi abonné di leen wax ngeen continuer di abonné ci TikTok bi ak sama chaîne YouTube jaa ngeen jëf